champion ziar nañ la bu baax Mboudaay ne. waaw dellu ziar bu wér. di la jaajëfal bu baax a baax. waa Légende TV di Ngoundiane maa ngi leen di ziar bu baax. di leen nuyu di leen ñaanal jàmm di nuyu waa écurie Ngoundiane yëpp di nuyu sama grand bi taxaw. Libidor bu Ngoundiane yaroo bu baax ak waa écurie Ngoundiane yëpp yeneen booy yëpp maa ngi ziar ñëpp. ñi teew ak ñi teewut yëpp maa ngi leen di ziar. waaw champion ñu gis ne yaa ngi waajal benn combat bu am doole combat bi nga xamante ne combat spécial la le 18 février bi di ñëw incha allah ca foofu nga xamante ne mooy arena bi ñu gis ne yaa ngi ci entraînement yi ñu ñëwoon tey seet si la tey di la naan naka ngay waajalee combat bi. waaw ñu ngi góorgóorlu ñu ngi ànd ak waa écurie Ngoundiane di waaj ni ñu ko war a waaje comme niñ daan waaje yeneen combat yi rek ndax combat moom soo xoolee ñun nekkatuñ gan ci préparation combat ndax jaar nañ ci jaaraat ci di nuyu waale suñu coach bii ni taxaw muy Ndiak Sarr xam ne du sonn mukk chaque jour mu ngi ci affaire yi di nuyu Biram ñing ak ñoom saa Ngoundiane Mbaye Diagne Senior gaa yëpp ngal jon yëpp c'est que jot bi moo amul mais gaa yëpp fii la ñuy nekk préparer combat yi. ñu ñëw tey gis la ngay entraîner ngay def ay entraînement yu métti ñu gis la ngay def contact frappe lépp nga koy def loolu est-ce que yàgg nga koo def wala. non préparation combat moom lépp ngay préparer sooy dem guerre moom bul bàyyi dara ndax lamb ji moom soo xoolee loo bàyyi rek leneen yi day feeñ soo demee day feeñ physiquement mentalement lépp da ngay préparer ndax écurie Ngoundiane moom fii ay professionnels ñoo fi nekk. affaire yi day jaar yoon joxante cër suñu paree ñu nekkaat ay mag ak rak bokk ndey ak baay ndax mais liggéey bi moom tout le temps day jaay yoon commencé liggéey moom amatul ay kii soo xoolee fii nii booy yëpp amul koo ci xool nekkul ci état soo amee combat soo amul combat da ngay préparer. waaw ñu gis ñu dégg ne sa adversaire dafa mën a bëre loolu aussi ñu bëri ne combat bi soxla ci yow. te kooku aussi moo la jiitu ci bëre waaw ñu bëri ne yow yaa ngi doog a dugg si carrément ci làmbu quoi critique yi gauche droite Mboudaay ne dafa nekk ci combat boo xamante ne vraiment pour mu génn si day metti di la naan aussi loolu naka nga koy dundee. non ñun combat mënta metti ci ñun ndax prép soo xoolee benn combat ci benn takkusaan loolu du dara te lamb ji soo daanut champion mënoo doon champion foog nga daan champion doon champion comme lu ñuy wax ci moom nag xeebuma ko ci dara ñu ngi préparé nu ñu war a préparé te bu jour ba ñu nit duñ ko xaar ci dara lu ñu war rek dañ koy def jóge fa ñun moom suñu combat ku ñu xam ne amul triche amul dara liñ ñu jàngal fii rek la ñuy appliquer. waaw combat bi nekk combat bi nga xamante ne aussi vraiment dafa nar a métti si yow parce que waa ji ñu bëri ne nañ aussi adressé ngoon lay dem day dem terrain gaal gi di la seetaan foofu chaque jour ñu bëri ne nañ foofu lañ koy gis man mii sax gis naa ko foofu benn jour est-ce que moom bu xamee ni ngay bëree sa kele yi et cetera est-ce que loolu aussi du la indil ay difficulté ci combat bi. moom loolu moo am jot boobu mais ñun amuñ jot boobu li ci bëre dóor nekkul ci bëre simple ñun benn adversaire mënuñoo jaaxal ndax ku am Libidor am Ngel Jon am Njaro Ba am ñeneen ak ñeneen taay boo bëgg mu ngi fi façon bëre boo bëgg mu ngi fi kii dama jàpp ne mbër daxu koo bëre biir ci àdduna bi waxuma la Ngoundiane sax kon nag ku ko am ñeneen ak ñeneen ñoom biñ ci law loolu noonu du loo xam ne comme dina la jaaxal loolu du dara. moom moo am jot boobu est-ce que mën nañoo gis Ibulaay maanaam Mboudaay mën nañu gis beneen Mboudaay bi bu bokkul ak bi ñu gisoon mu yaaru genre. du yëngal quoi. ñun lamb moom suñ ci duggee moom amatul ay seddal ak yu demee noonu déedéet ñun lamb suñ ci xesee dugg nañ ci lu ñu war yëpp dañ koy def fula ak fayda jóge fa ñun duñu tardel arbitre duñu xaarloo supporter déedéet ñun nu mu gën a gaawee gën a vite fait rek dañ koy def jàll ci leneen. préparation ticket yi genre nee nañ ñu bëri nee nañ am na mbër yi nga xamante ni commencé nañ di jënd ticket. waaw côté boobu dama ciy sawar a wax ndax soo xoolee ñun Ngoundiane am na ay mbër mais amul ay jàppalekat ñun dañoo weet lool kii la ñuy gis kii mooy suñu lépp. Ndiak Sarr mi mooy def lu ñu war a barki Serigne Touba
damay waat ay sarax se kii moo ñuy jox pour ñu génne ay sarax wala yu demee noonu man damay ñëw entraînement fii Ndiak Sarr su ma joxut xaalis damay ñëw entraînement fii nii ñëwaale xiif ñibbi naan ndox entraîné ba sonn naan ndox tëdd kii la ñu am moo ñuy defal lépp gisuñu mbokk gisuñu keneen gisuñu dara te loolu noonu warut écrit ci biir Ngoundiane ñun Ngoundiane la ñu am Ngoundiane la ñuy tiitaroo ay drapeau Ngoundiane la ñuy porté te commencé wul ci man kese waa Ngoundiane waxuma la ay dama teg autorité yi ne le sax jeunesse su Ngoundiane dañoo war a jàppale mbëru Ngoundiane yi ndax soo xoolee préparation combat daa métti doo liggéey doo am temps mais dañ lay seetaan dañ lay bàyyi ci biir seetaan la jàppale combat du jour ba ñëw taxaw déedéet da ngay jàppale mbër mi avant combat ak après combat ñun naqari wu ñoo jàppale ndax mbër plus métier lañ dañu di ay mbër ba pare dañuy jàng métier am na yeneen côté yoo xam ne mbër yooyu noonu amuñu métier te dañ leen di téye toute saison bi yëpp te yàlla xam na ne benn drapeau duñ ko indi ñun suñu demee as tout ak néew dañuy foraatu ñun suñu amut combat ñun wutuñu jàppale ci kenn kon jeunesse su Ngoundiane bi waxaguma sax ci kii bi ci autorité yi jeunesse su Ngoundiane bi dañoo war a jàppale mbëru Ngoundiane yi ndax lamb daa métti te ñun soo daanoo wala soo demee yàlla def li gan ñoom duñ ko comprendre noonu de dañuy jël indi ay critiques yoo xam ne te yàlla xam na ne mbër mi xamoo nu mu préparé xamoo dara ci moom. yan condition la nekkoon. xamoo yan condition la ne. loolu dañ cee war a jóge waaw di woo itam autorités yi Ngoundiane yëpp. waaw bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum bàyyiwuma kenn autorité yi yëpp laay woo ci combat bi ndax combat bi seen combat la ñun ay doomu Ngoundiane lañ ñoom suñu soxlaa dañuy woo ñu dem jàppale leen ci lu ñu nekk kon ñun suñu soxlaa ñoom dañu war a ñëw teew ndax loolu mooy yoon. mais champion daa mel ni gis nañ temps yee passé fan yee passé rek gis nañu gars yi ñu bëri aussi di la soutenir di def say photo ci ay comment dirais-je ci ay drapeau genre di ko wone di loolu fan si club bi la dama leen di sant aussi fan si club bi aussi taxaw na ci combat. waaw fan si club bi taxaw na ci combat bi bu baax. président fan si club bi Cheikh Ñing moom taxaw na ci combat bi bu baax fa staff Mbudaay staff bi yëpp duma lim kenn ñi nekk ci staff bi xam nañ ñoom itam taxaw nañ ci combat bi bu baax yaa ngi comprendre mais comme li ma lay mën a wax ba mën la wax ñun jeunesse su Ngoundiane yi nañ jàppalante suñu biir surtout ñun jeunesse bi waxatuma see côté politiciens yi ñun jeunesse yi nañ jàppalante suñu biir ndax préparation combat ci koo xam ne yow nee nga moom ngay tiitaroo da nga koo war di jàppale waroo ko di seetaan fii kenn naxut kenn bu ñu yaakaar ne suñu jàpparee Mbudaay wala ñu jàpparee Libidoor dañ leen di nax fii kenn naxut kenn li leen war kese la ñuy def ndax ñeneen ñooy jóge fële di ko def kon ñoom dañ koo war a def te itam lii nii may wax nii day loo xam ne man dama koo gis du ci man kese ci ñuñ mbëri Ngoundiane yëpp la te yàlla xam na ne parfois da ngay dégg loo xam ne dalay leer ne kii nii lu muy wax xamul ci yow dara mais yàlla xam na ne da ngay muñ nga xam ne yow yaay sportif bi mais di santawaat ñëpp di woo ñëpp ci combat bi man Pape Sarr yow la ñu tuddee sama drapeau man soxlawuma xaalis soxlawuma dara xam nga lan laa soxla booy yi dem stade nga dagal leen ticket yi mobilisation bi loolu laa la sas nga may ma ay ticket ma mën a yóbbu barki Serigne Touba Mbacké mbëri yi bëre fii grand combat ñun ñoo leen dàq bëre ñoo leen ëpp xam-xam ci bëre li ñuy daj fii ñoom duñ ko daj mais ñun mobilisation lañ amuñu mobilisation te ñun dañoo war a am mobilisation Ngoundiane yëpp amul ay Ngoundiane damay toog man naan man est-ce que waa Ngoundiane bëgg nañ lamb billaay wallaay man Pape Sarr dama lay ñaan nga jàppale ma ci ticket yi Assane Sène dama lay ñaan kaar yi jóge dëkk ba nga jàppale ma ci man ñaanuma kenn xaalis mais nañ ma jàppale samay supporters dem stade ma mobiliser nga xam ne combat def ñuy yomb ndax ñiy mobiliser ñooy am combat yi de promoteurs yi xooluñu bërekat de. Très bien. ñoom xooluñu bërekat. xooluñu ay kii mbër laag nuroo naag mbër wala du mbër xam nga lañ la ñu xool seen intérêt dañoo fay xaalis pour nga bëri leen kon ñun ñii dañ leen war a indil xaalis
te loolu mooy yombal combat yi soo déggee écurie Ngoundiane fii nii lu tax combat yi bëriwul du ci dirigeant yi du ci kenn mobilisation lañ amut te dañoo war a am mobilisation. est-ce que jotul aussi yéen mbër ñi même puisque la population de Ngoundiane lank nañ ne duñu ñëw ni ñu war a ñëwee est-ce que yéen jotul aussi ngeen def sous forme de regroupement yéen mbër yi aussi ngeen di jàppalante. mbër déggoo ma de mbër mënta jàppale moroomu mbëram ndax kii liggéeyut man liggéeyuma kii liggéeyut yow yaa ngi entraîné di foraatu am nga ay soxla yi nga fa de mbër mënta jàppale moroomu mbëram loolu du solution ñun kii la ñu am fii Ndiak Sane mi lañ fi am mooy suñu coach mooy suñu lépp la ñuy defal kon nag kii dëkkut Ngoundiane te damaa yaakaar ne waa Ngoundiane ñooñu waroon gën a bëgg ko kii nii day dagg liggéeyam tëj ay magasin bàyyi njabootam ñëw taxaw fii nii te fii nii gisoo fi kenn ku dëkk Ngoundiane te yàlla xam na ne soo jógee jour ba nga leen di gis su passé fàtte nañ la barki Serigne Touba damay gis ay mbër yu yeneen yi mbër yi soo daanee da ngay xel di dugg ñu lay teral di la jox ay yére ay leneen ak leneen ñu ñaanuñu loolu de mais day loo xam ne comme day motiver mbër mi mu gën a góorgóorlu la quoi waaw yow Ngel John kan moo ko gën a porté drapeau Ngoundiane ah ñu waa Ngoundiane dañuy xoolaat toogaay bi baaxut man maa koy wax nag baaxut nañ jàppalante suñu biir ñu xool lu ñu war a def te li may wax nii damaa bëgg nga génne ko waa Ngoundiane yëpp te gis seen bët nañ jàppalante dinañ ko génne parce que lii nii dafa nekk loo xamante ne du yoon te vraiment ñun waa Ngoundiane yëf yi day dem ba doo mën a comprendre sax parce que lépp loo xamante ne tey jii dañ koy def tey jii mu nekk ci wàllu bëre yéen a ngi porté drapeau Ngoundiane di ko yóbbu fu nekk tey jii Libidor Mbudaay ne Ngel John ak ñeneen ñoo xamante ne ba ci yaroo baax mi ndeysaan fépp la ñuy dem pour yóbbu turu Ngoundiane te loolu aussi Ngoundiane lañ koy yóbbu mooy li ma waxoon l'autre jour ma ne leen kenn ci Ngoundiane buy def benn affaire nañuy xool kooku fi muy turu Ngoundiane intérêt Ngoundiane bi mais nañ bañ a bàyyi suñu xel ci kooku li muy am si loolu tey jii yow mii nga xamante ne yow yaa ngi préparé combat bi amul loo si dul daj ndeysaan amul lu ma ci dul daj mais gisuma kenn gisuma kenn te loolu aussi dañ ko war a ruus kenn jàppale wuñu waaw monsieur le maire Mbaye Dione dama lay woo ci combat bi yow moom da ngay jàpp mais na nga gën a jàpp ndax ay say doom lañ say mag say rak say set ñoo fi ne di góorgóorlu xëy na soo amoon keneen ak keneen ñi mel ni yow itam affaire dina gën a avancé mais man ci li may wax même politiciens yi suñ jàpput ñuñ ñoo xam ne ñoo bëgg làmb Ngoundiane di dund làmb ñu jàppalante suñu biir ndax loolu mooy yoon mais seetaan nit ki ba jouru combat ba nga ñëw dem stade dagg sa benn ticket dem stade mbër mi bëre daan nga ñëw jibile demaat fàtte loolu avancé woon loowuñu ñuñ mbër yi dañoo war a avancé Ngoundiane daa war a am champion roi des arènes ak leneen ak leneen ay bërikat a ngi fi ñi am doole ngi fi mais jàppale bi day des te loolu noonu moo war a jóge Ngoundiane kon jàppale bi monsieur le maire dégg nga si le maire de Ngoundiane aussi monsieur Mbaye Dione aussi gars yëpp aussi dañuy coow di naan aussi yaa ngi jàppale mbër yi mais li ngay jàppale mbër yi aussi dafa tuuti te yaakaar naa commune Ngoundiane bu ñu la votelee nga nekk maire de Ngoundiane nekkaat maire de Ngoundiane aussi yaakaar naa am na lu bëri loo xamante ne tey jii da nga si war a gën a jàpp parce que Ngoundiane nag suñu Ngoundiane la te ñii aussi dañoo am droit ci Ngoundiane am droit ci mairie bi yaakaar naa bu ñu amee combat aussi ay 100 000 francs loolu kiiwul yóbbuwul mbër fenn en tant que l'autorité de Ngoundiane aussi en tant que maire de Ngoundiane de ma voix aussi monsieur le maire ñu ngi lay ñaan aussi nga jàppale mbër yi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay autorité Ngoundiane ku mel ni Assane Sène Mbaye Sarr ñeneen ñi ñëpp aussi ñu jàppale mbër yi vraiment parce que Ibulaay mii nga xamante ne mooy mbudaay ni lii mu wax ni tey dafa dawe yaram te yaakaar naa képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan Légende TV aussi ñu lay ñaan aussi ngeen préparer combat bi ngeen jàppale ko bu baax a baax bu ñu jógee foofu aussi Ibulaay dañ lay laaj aussi looy wax ci Mbousnakh production mi nga xamante ne aussi moo la tegal combat. xam Mbousnakh production liñ ko mën a fayee mooy mobilisation ndax amuñu liñ ko jox fay jël na xaalisam jox ñu ñuy préparer bëgg na ñu génn mais mbëru Ngoundiane moo neexut a jàppale ndax amut mobilisation dañoo war a am mobilisation yow soo joxut mbër mi sax jëndal ko ay billet luyel ko ay car supporters yi dem ci jàmm mu daan ci jàmm mu ñëw ci jàmm balaa muy wàccaat këram beneen avance taxaw
ménagères yi yeneen côté yi ñoom dañoo noppaleku de ñun suñu ménagères yi ñooy daw di saraxu dama bëgg am combat ndax xam nañ ne seen i mbër yi amuñu mobilisation amuñu ay jàppale di santaat itam comme duma lim kenn mais maa ngi sant staff groupe staff Mboudaay di sant ñoom ñëpp waaw ku nekk ci biir groupe bi rek staff bi maa ngi koy sant di sant itam groupe fan si club bi ñooñu itam aw ma kenn ñu dul ñoom gis naa taxawaay bi ñoom ñoo defaral seen bopp ay tiset fan si club bi te loolu noonu warul woon sax loo xam ne ñoo def ay cotisation seen biir di jàppale mbër mi kon fan si club bu demee bay jàppale mbër ñeneen ñi nekk fi ay autorité ak yu demee noonu dañ cee war a jàpp ndax ñoom suñ ñu soxlaa dañuy ñëw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm suñu coach su bii nii amuñu fayam du man kese de ñun ñëpp amuñu fayam dëgg ndax day sonn guddi ak bëccëg ñun ñëpp amuñu fayam. Sarr mi nga xamante ne aussi moom ngay wax léegi boobu ba léegi aussi même autorité Ngoundiane yi aussi waroon nañ ko recevoir parce que lii muy def nii vraiment dafa nekk loo xamante ne. dafa yombul ndeysaan. Ndiak Sarr lu mu war a am Ngoundiane du recevoir kese. wallaay. ay recevoir defal di lu tuuti ci lu mu war a am ko Ngoundiane. chaque at dañ ko war a defal fête bu rëy Ngoundiane. wallaay ndeysaan. ndax ku ñu dégg Ngoundiane ci champion. jaar nga ci loxam. wallaay ndeysaan. avant ngay dem feneen même soo demee feneen itam jaar nga ci loxam. di woowaat itam sama grand yëpp yi nekk ci yeneen écrits yi. ñoom yegg si maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax samay grand lañ ñoom Ablaye Ñuk ak yeneen gars yëpp. waaw ñoom Bin Gay ki ñoom Maaram gars yëpp Modou Bodi bàyyiwuma kenn daal kuy yeewoo tund Ngoundiane rek te nga di mbër ñoom Zoto Bous numéro 2 maa ngi leen di woo ci combat bi di sant kenn ci man Zoto Bous numéro 1 kooku sama nit la da ciy sonn chaque jour day xam ci li ma ne daf may woo téléphone da ciy jàpp ci combat bi bu baax lu mu attan ak lu mu attanul yëpp da koy def ndax loolu la ñu am suñu amoon waxuma du ma wax se suñu amoon keneen ku mel ni moom wala ñeneen ñi mel ni moom kon lambu Ngoundiane dina avancé te di waxaat di dem ñoo ngi sant Ndiak Sarr bu baax ndax moom la ñu am sant bi dañ koy jël téye ko ci moom ndax moom mooy def keneen defut moom mooy def. lay wax sa adversaire bi ma kooku duma ko wax dara vite fait. mais gars daa mel ni adversaire bi da nga koo bàyyi xel. kooku du xalaat sax xanaa du xool kooku vite fait laa koy def man moom moo am jot di dem di ma seetaan man seetaan maag ñàkk a seetaan a yem lu mu def daanu. waaw yow doo topp ne yaa ko gën a taxaw rek. non du taxaw moom mu ngi entraîné maa ngi entraîné affaire yi du affaire taxaw affaire gëm-gëm la. lambo affaire gëm-gëm la rek soo amee gëm-gëm bi da ngay dem. mais ñu bëri nañ aussi yéen aussi da ngeen di dem ba ci lamb ji ngeen di loxal. yow mos ngaa seetaan combat bi may loxale. mais loolu gars ñoo koy wax. mos ngaa seetaan combat da ngeen di dem ba ci biir di jéem a indi di jéem a xoolaat. affaire yow yaa ngi seetaan sama combat ak jël dem. Ngoundiane yëpp a daroon bopp ne def may daan. waaw dëgg la. Ngoundiane yëpp waxuma la samay supporters yu ma yóbbu woon. dama doon romb ci garab waaye li ko raw ñuñ passé nañ foofu ñuñ nekkatuñu xele ci làmb ay xele lañ nii mais nekkatuñu xele ci làmb de ñuñ dañoo miin géew. géew mi dañ koo miin Tafatine na xaar dinaa ko def ndànk nag ndax suñu idole moom ni mu tudd Tafatine rek. ndax suñu idole suñu grand frère Tafatine la tudd. di ziare waale waa kii nu mu tuddati sax. waa Bawol sans frontière. Bawol sans frontière bi maa leen di nuyu waale sama père Bada Dione bu baax moom mooy président bi waaw di ko woo ci combat bi mu jàpp ci combat bi ndax moom itam duñu tànkam lu ci tus Tafatine naxaar su yaroo ñu def ko ndànk su yaru itam ñu def lu ñu war a def rek dem suñu yoon waaw kon looy tàggatoo ak gars yi di siyaar ñëpp di ñaan mobilisation bi rek loolu rek la ñuy jooy di siyaar waa Ngoundiane di nuyu sama yaay bu baax nag maire bu day ñaan rek moom day ñaan day laajte man maay caat loolu moo tax mais moom day ñaan day laajte rek paa bi itam maa ngi koy nuyu waale di ko naan ñaanal rek yàlla baax na incha allah di nuyu waale famille bi yëpp waa Ngoundiane maa ngi leen di woo ci combat bi waa Diag Mballo Kam Diag
Sidaay bi ma dëkk waa cangaay bi ma yaroo ñoom li bi ñoo ma yar waaw di waale ñëpp tulu Ngunjaan bi yëpp bàyyi ma su ma limee damay jum li dale sewo xaay ba mbayeen jàpp maa ngi woo ñëpp di ñaanal mbëru Ngunjaan yi am jour combat bi yëpp ay combat yàlla may leen ndam lu seddu guy ñu dem féete woo ko Ngunjaan yow naka ngeen di préparer combat bi combat bi de nuñ koy préparer moom mooy comme nu ñuy préparer combat yi yëpp ndax ñun moom vraiment xam nañ suñu mbër du ragal te du yoxal xam nga moom day ñëw def lu leer rek affaire yi vite fait lay doon mu gaaw lijjanti sawaay vraiment amuñ ci benn kii amuñ ci benn préparation bi métti na yaa ngi koy jàppale ci contact bi yaakaar naa waaw métti na mu ngi liggéey moom boo ko gisee nga xam ne mu ngi liggéey fii moom comme nu mu ko waxee rek Ndiak Sarr moom xanaa nga bañ a ñëw waaye boo ñëwee di nga liggéey vraiment encore une fois tam man sama personnellement tamit ma koy gërëm comme li Mboudaay ne wax rek ndax tamit waa Ngunjaan bari nañ da ñaata nit ñoo nekk Medina Ngunjaan amul kenn koo xam ne ñeme na ñëw na pour jël volontaire bi Ndiak Sarr jël mais chaque jour moom la ñuy gis comme lu sawaay wax ñun ay sarax ak lépp moo ko yor entraînement ak lépp ci suñu kenn vraiment te tamit waa Ngunjaan tam écrit bi écrit Ngunjaan la tuddul écrit Medina tuddul beneen écrit Ngunjaan la tudd kon waa Ngunjaan tam même bu dul dara waroon nañ xam ne seen ay rak ñoo fi ne ñu ñëw di si jàpp baax a baax comme sawaay tamit lu mu wax autorité yi ñu ngi leen di woo bu baax si combat bi waxuñu ay 100 000 ay 200 000 ñun ñaanuñu kenn loo xam ne dañ koy dugal suñu poste déedéet mais lamb moo demee noo xamante ne nii boo amul ñi nekk sa ginnaaw di la jàppale di jënd ay billets doo bëre parce que ki lay tegal dafa am lu mu ci soxla tam waaw ñu ngi leen di ñaan ñu jàpp si combat bi bu baax a baax ban appel ngay lancer les supporters de Mboudaay ne waaw ñoom tamit ñu ñëw góorgóorlu xam nga ku am 2000 3000 dag dem sa bi xam nga tamit tam fair play rek yar ak tegi ñu dem daan jël bu leer ñëwaat comme nu mu doon demee rek incha allah parce que xam nga waaw ñun moom waa Ngunjaan la ñu xamuñu violence xamuñu dara waaw noonu la demee jërëjëf champion ok waaw mbokk yi moom la ñu amoon tey muy Mboudaay ne mu am combat le 18 incha allahu rabi di ci woo la population de Ngunjaan yëpp ñu ñëw jàppale ko jàppale aussi mbëru Ngunjaan yi vraiment parce que combat bi dafa nekk combat bi nga xamante ne yaakaar naa dañ ko waaj bu baax a baax surtout waa Mbusna production dina am ay spectacle yu bëri ci jour boobu aussi ñu ci woo toute la population de Ngunjaan ñu ñëw soutenir mbër mi waaye aussi ñu ñëw soutenir ki nga xamante ne mooy Ousseynou Mbusna production parce que moom vraiment bi mu ñëwee ba léegi vraiment mbëru Ngunjaan yi mu ngi leen di may ay combat ñuy bëre et cetera mais Ousseynou aussi je te lance un appel aussi di la naan nga mayaan ma sama waa ji grand combat muy Libidor parce que jot na aussi Ousseynou nga mayaan ñu ko combat parce que nit ñaa ngi koy laajte te dafa jot aussi parce que tey ji stade municipal Ngunjaan war na fa mën a am grand combat bi nga xamante ne vraiment day am champion bu mag waa Ngunjaan ñëpp génn kon Ousseynou ñu ngi lay laaj aussi di la lancer un appel aussi di la ñaan aussi nga mayaan ñu ko combat vraiment jot na mbokk internet Les Andes TV c'est ça qu'on avait aussi le champion de la lutte Ngunjaan un jeune talentueux Mboudaay ne aussi nous vous donnons rendez-vous prochainement inchallah rabbi